Ça va yow Ami? Waaw ci jàmm. Ça va bien? Non. maa ngi Naka liggéey bi? yow kay laay wax ani añ bi? Añ baa ngi léegi pare sax. xiif naa de. Ah di nga xaar añ tey kay? ah mën naa am. Ay waajal weeru koor bi nag. tey daa instant yi loolu moom mu feebar nii. Waaw ñàkk mu jom. Mbaa di nga woor rek. waaye yow tamit bokkuñu. Waaw da ngay jéem rek. damay bañ a wóor fii tamit di sonal sama yaay di feebar affaire yooyu loolu laay bañ. Waaw da ngay jéem rek. ah bàyyi ma rek ma toog. Salaamaaleykum. aleykum salaam. Khadija. waaw ça va soxna Mati. Ça va bien. ça va. Ça va. tooga. Merci. doxee nga naaj de. Dama la jënd woon rek. yaa ngi ci jàmm bu baax. Maa ngi si jàmm baax. alhamdulilah. Waaw. ça va. Ça va bien. foo jógee nii. Maa ngi fekk si waay. Am nañu jotaay yoo xam ne. waaw baax na xam ci naa ne kanam. ñàkk nga ful la trop. waaw soxna Mati lii mooy la. Ah yow de Khadija sa rakk bi moom man dañoo mënul def rek moo tax ma tegee ko ne. ah yow mi nga xam man ay déedéet problème moo tax. yow nee nga sa xarit laa te léegi loolu nga ma woowee ba pare nga ne mënoo def ak sama rakk te xanaa xamoo ne meroo baaxul. Ah loolu de dëgg la moom parce que man moom ni ma la jàppee laa ko jàppee mais comme moom dafa yëg boppam kay man xaar ma bàyyi ko rek. du loolu de ami pourtant amul problème te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit bu meroowee ak moroomu jullitam ba mu paase ñetti fan lu mu jaamooti yàlla du ko nangu bu jullee maanaam bu jullee du ko nangu bu wooree du ko nangu lépp lu muy def si lu baax tiyaaba yooyu yëpp moog zéro ñoo yem moo nga ñàkkaa def ñoo yem te chaque jour xanaa di nga ci am bàkkaar parce que meroo moom baaxul. ah doom day kon de man maa ngi si danger man li may jullee li may woor lépp. ah ba pare maa ngi damaa meroog moom. te yow ami xale bu ndaw la ngay meroog moom loolu moom baaxul na wax dëgg yàlla. ah kon de man moom danaa changé tuuti. coow li may dégg lan la ah maa ngi si biir seen coow li fu ne la ma duggee. waaye yaay booy yow tamit nag boo ñëwee fekk ay nit di waxtaan doo sax nuyoo. nuyoo ma. yow Khadija kii mère la da nga koy comprendre rek am na amul solo daa juum rek. déedéet nuyoo jullit loolu la ñu war a xàmmeewee jullit parce que jullit bu ñëwee ci ay nit fekk fi mbooloo donte kenn nit la fekk dafa war a wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw loolu loolu de de dëgg la na nga def. maa ngi fi mère. dëgg moom pusoo bu réer la xale da koy for mag da koy for. waaw mu ngi waaw noonu loolu nag. de maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baax. waa coow li moom lan la. kii de yaay daa meroog ami loolu laa ko doon expliquer te xam nga ne jullit bu meree moroomu jullitam ba mu paase ñetti fan rek bu ko defee lu mu jaamu yàlla yàlla du ko nangu meroo baaxul loolu laa koy expliquer te comme koor gi ñëw na ba pare mooy loolu nag. añ seen papa ñëwagul. sa papa de daa demoon jumaa ji sànq ak seegul woon. Sëñ Samba. waaw sëñ bi. na nga def nag. ay maa ngi sant yàlla bu baax. oh Sëñ Samba jamono ji soppeeku na de. bu di moom gars yi peut-être si léegi ñu ko asama loolu xam lan la rek. jamono ji léegi soppeeku na. wallaay xam nga sëñ bi. li ma gën a jaaxal ci jumaa ji. man jumaa ji léegi yaa may gis damay yéex a ñëw. waaw maa ngi lay faral di. ndax tey jumaa ji nu ma gisee doxul. damay gis ne seen bilaay noonu ñëkkati noonu dugg. loolu xam naa war nga xam. xool loolu waaw. te loolu day am naa dara suñu diini. wallaahi azim. ndaxte su nee ba ñun suñu jumaa ñu si xuloo xeex. am na lu xew. su ma sañoon daal moom. organiser jumaa ji parce que jumaa ji jar na ko. moom mooy lépp. néegu yàlla mooy lépp comme suñu naan dañuy dem ba si yàgg di si xeex. kon nag am na lu xew. da ngay xool kaamil yi. kaamil gis tuba si dara. kaamil yi léegi jàngatuñ ko ngir yàlla léegi ngir xaalis la. même kaamil nekk si jumaa ji gis tuba si dara. waaw xam nga koy jël. yéeme la. léegi ku ñëw pour bëgg jàng alxam si daal si kii bi dama gis dara. te ñu koy bale waaye jumaa dafa war a set. ndeysaan waaw am na xale yu ma gis waa jottali bu Linguère defe naa. waa jottali macha allah ñoom ñu ngi fii faral di ñëw jeudi si ngoon gi. di bale waaw. loolu macha allah gone yooyu moom macha allah. loolu moom tarkaala ñoom moom bu ñu amoon ku leen jàppalee rek ñu dem moom dañu amul gannaaw ndeysaan. ñooñu dañoo la war a ñaanal nag. ndaxte ñooñu moom ay gone yu am ñam na parce que li nga xam ne ñu ngi toppatoo jumaa yi di ci def kon bu waatee yàlla def na dañ ne woon si ku def si néegu yàlla xottu gerte yàlla fay la ko. waaw nag yàlla dina ñu teg ma noonu. dégg loolu la yàlla dina dina teg ma noonu. da nga xam ne yow su ne la mën ngaa wax nga wax su ne la mënoo
waaw kii moom kon baax na. kon baax na xam naa ne yéeme xam naa. non xam naa affaire yéeme ni moo tax naa dama xam naa ne yow ñu nekk ba ne bëri dinaa nekk de. comme loolu baax na ko saa. ay moom muy loolu. salaamaaleykum. Waaleykum salaam. maa ngi nekk de. yaa ngi fi daal. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm ba. ah kii daal sa xarit bi. moom la waaw. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm ba. alhamdulilah. naka ñaan nga mi. ñaa ngi mi ñoo ngi ci kaw. ah waaw góorgóorlu leen rek ñaan moom yàggul. waaw incha allah. ñu ngi ni ñu ñàkk jàngee. waaw loolu dëgg la moom. waaw waaw nag moom li ñu jàng moom macha allah parce que alxuraan mooy lépp. waaw. waaw mooy lépp dañ cee nekk sacrifié wu ba jàng lépp. kon yaakaar naa jàng français jàng moom jàngal mais alxuraan mooy lu gën. waaw. góorgóorlu leen ci rek te ngeen jéem a xam seen diina nan yéen a ngi jàng français waaye jéem leen a xam seen diina mooy lu ëpp solo. incha allah ci jàmm bu baax. incha allah. waaw. ñëwee dañoo meroo sax kii ak Ami. meroo. soxna Mati ak Ami. dañoo mer. soxna si nag meroo moom kii sama doom ji man sama doom man yërewu ma ne si meroo Ndeye Khady moom waroon na laa waxal xam nga kër gi kenn du fi meroo. dëgg la kay. waaw xam naa nag xelam gën a mën a jàpp te meroo ma dafa baaxul. meroo ak ban nit ku mere nit ban nit. te yenn saa yi sax dana sil na nga jóg mën a xataa ku la doog. wax si na nga rafet ilaa man asa jëm ku ñaawal jëm si yow. kon jullit dafa nekk war a ki nga xam dafa war a rafetal ci moromu jullitam. wut na ñaawal jëmal ci moromu jullitam. waaw loolu kon loolu dañ ciy dëgg la jàngee ne jullit daal dafa war a nekk li nga xam te day am diine am yar am teggin mais meroo moom bu mu ci dugg. incha allah. te ku meroo ñetti fan moom say mbir moom maa reetaale. soo wooree ak woor gi di ñëw nga nar a woor ci ay kii moom daa nar doy waar. waaw baax na xam naa incha allah ngeen gën cee kii rek ana moom kan la. يا ربي بلغنا رمضان. wàll. Ami xanaa amul problème kenn. ah Ami moom macha allah moom xam naa jikkee bàyyi la jël sama jikko la jël moom. waaw man moom mooy nekk daara ji daaw man ku ma daa wax sëriñ bi su ma daa wax man nag man damay dégg. waaw kii moom sa jikko la jël moom. nday kii moom jikko la jël noonu la yàllaay defee noonu. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw. waaw yaa ngi si jàmm. yow loolu boole kii moom daa yaru moom yar gi ëpp doole yàllaa ko tàmmal boppam yaral ko boppam loolu moom macha allah laf cat kii damaa dégg ñun da ngaa xaw a kii ak moom dëngoog moom ah loolu moom man xamee ma la ko de. Papa soxna Mati. xam nga xarit sama mag la. te moom jàppee mu comme rak. loolu kese la. bu mu rombee du ma nuyu tamit du ma nuyu. soxna Mati ndeysaan xa man damaa ñëw di seet si magam bi sama xarit man nuyoo fayu ma léegi après mu génn di cuiba di dem man suñu ma tontu ko après ñu toog loolu moo ñu boole. yéen daal yéen nag seen wax daal ma ko déggee ba dégg ñàkk déggoo moo si nekk. parce que yéen ñaar kii dana doo ko nuyu yow nga ne da nga koy nuyu du la fay. lu ma leen ci mën a wax daal mooy damaa bëgg kii nga jàppee comme ni nga ko jàppee Ndeye Khady mi ni nga ko jàppee nga jàppee ko Ami mi parce que Ndeye Khady mooy Ami Ndeye Khady soo leen jàppee bëgg ànd ak ñoom ñu tamit ñu bëgg la ànd ak yow rek waaye nag soo dëngee ak ñoom rek day xaw indi ak kii seen diggante Ami mu koy ay xale loolu nga baal àq ko da ngeen mel ni cere ak soow neexoo leen dama bëgg tey bis ni ki tey ngeen neexoo mel ni cere ak soow lu ñoom Ndeye Khady mel nu ko raw mel leen ko te moom dégg nga macha allah jugal def li ma la wax. waaw xelu xale la. mooy sama xarit. voilà jërëjëf kon nag kii soxna si maa ngi egg si biir di waajal xam naa tàkkusaan léegi mu jot da ngeen waajal kii koor gi damaa dégg ñu ne est ñu ne teel a loolu moom doo يا